tay ci walum tay ku ubi place ñew ci place bi njaay bu doxewul nonu tay koku tay boko don dimbalé tay ci lan nga koy dimbalé ci ban côté ci ban ñaan ci ban côté nga koy ñaanalé sante yalla suñu borom xam nga nit bo febaro mom consulté wo mëno xam lu ci sa febar waaw kuma ci set ci mom suñu xolé bu nexé yalla suñu borom du ñak dal mu am ci solution suma